ngay gis nit subhanallah jël risque yoo xamante ni mais risque yu doy waar sax da ngay gis koo xamante ni day tëddaaleeg merum yàlla day tëddaaleeg merum borom bi subhanahu wa taala mais quel risque nga tëdd amaana dootoo yeewu amaana fa ngay jaar dem barzax amaana fa ngay jaar si fini yow àllaaxira nga tëddaaleeg merum yàlla sa kaw mooy lan da ngay gis koo xamante ni day tëdd avant muy tëdd fekk na jël na téléphone am xool na ci ay mbir yu xaraam déglu na ci lu xaraam tëddaaleeg moom subhanallah xoolal ni nga tilimalee sa xol subhanallah ba ngay tëdd mënatuloo dara miskin nga tëdd fekk ba nga tëddee yàllaa ngi la rëbb yàlla mere na la subhanahu wa taala ndax dangaa xool lu xaraam ba gëmmentu tëdd dangaa déglu lu xaraam déglu musique déglu lu xaraam ba gëmmentu tëdd nga fàtte yàlla ci say bët tëddaaleeg moom nga fàtte yàlla ci say nopp tëddaaleeg moom looy wax borom santaala bu yàlla jëlee sa ruux bu yàlla jëlee sa bakkan looy wax subhanallah subhanallah quel risque xoolal risque bu ñuy nit di jël toog connecté wu mu ngeeg wifi na ba subhanallah connecté wu wifi ba déconnecté ak borom bi subhanahu wa taala di xool lu xaraam sa téléphone kenn gisu la rus nga nit bu jegee sax nga tourné sa téléphone ndax bëgguloo kenn gis ko waaye yàlla moom mooy sa dernier des soucis yastaxfuuna min annaas wala yastaxfuuna min allahi wa huwa maahum id yubayituuna ma la yarda min alqawl nan ñu rus borom bi subhanahu wa taala nañu rus borom bi subhanahu wa taala bul tëddaaleeg merum yàlla sa kaw bul tëddaaleeg rëbbum yàlla bul tëddaaleeg rëbbu malaaka yi bul tëddaale ak malédiction waaye tuub dellu ci yàlla nga jàpp ba sell julli jéggalu borom santal def say azkar say ñaan daal di tëddaaleeg moom yàlla na yàlla yërëm ñu dugal ñu aljanna